teeru la dalal la sargal la wax la li la gox bi seen njaboot yii yaakaar la ñu am ci yow moo tax tey fa tabarakallahu ñu bàyyi dimanche la soxla yi bëri na waaye lépp soxla yépp ñu teg ko ci suuf xaar la ba nga ñëw ñu tatagal la guddi na nag te xam naa sa programme parce que war nañoo am feneen fu ñu jaaraat waaye damay wax rek ni yéen ñi dëkkee koñ bi sant leen yàlla ba président Ibrahima Sissoko tàbbee ci dëkk bi tey ndax li tax ñu wax ko man duma détaillé waaye li wér te wóor mooy association bi nga xam ni te Moustapha Diagne jiite ko naka jekki seen yitte mooy koñ bi gën ci koñ yi mooy seen yitte avant ñuy am Ibrahim Sissoko président fekkoon na ñoom seen loxo ñu tabbal ko ci koñ bi loola su ma ko waxee ñi dëkkee koñ bi yëpp dañu ma koy nangul ndax fekk na ñuy def ci ay jéego fu lëndëmoon teg nañ fa lamp fu amul woon bonne fontaine ñoo xam ne ña ko dëkkee amuñu ndox fexe nañ ko faa tabbal fa tabarakallahu seen yéeni yëpp mooy quartier bi ba nga xamee ni bëgg nañu seen liggéey gën a bar ñu xam Ibrahima Sissoko président xam li muy doxal ci wàllu social ci wàllu ni ñu koy tuddee développement ñu daal di sol seen dàll dem ba këram wax ak moom waxi gor moom it mu déglu leen tontu gor ñu ñaan ko pour mu teew ci kanamu dëkk bi lii mooy sababu tànkam yi tey xam naa sax am na yeneen waaye yooye am na ñeneen ñu ko war a wax su ko defee fa tabarakallahu loolu mooy ay tànkam ñuy ñaan yàlla nag li tax mu jóg ñu nit li taxoon ñu bëgg mu teew lépp yàlla xam la ko yal na yàlla defal ñu tawfiix ca yooyee ba mu mat loolu daal mooy sama kaddu c'est que nit moom bu xolam feesee dootu xam sax lu muy wax waaye daal alhamdulilahi rabbil alamin wasalaam. xale yaa ngi fi mag ñaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi te nag wax dëgg yàlla kuy dem di wuti ay xale ak ay jigéen dalal la war ngaa war a mën a rafet njort ndax yàlla mi yëkkati nag ñu ngi lay ñaanal yàlla yëkkati la te li ngay wutit ñu ngi lay ñaanal yàlla jox la ko ndax xëccoo nag ku ne xam na ni moom lu métti la te képp kuy xëccoot boo sañoon li ngay xëccoo yow yaa koy jël yàlla tamit moom mooy tànn ñooñee muy tànn nag yow mii nga xam ne ab soppeem nga ndax kenn ku ne xam na ne Ibrahima xalilullahi mooy xaritu yàlla lu waay gàttu-gàttu xam-xam déggu nga ko kon nag noonee la yàlla tànnal yàlla na nga bokk ci ñi ñuy tànn di leen jiital ci ndax noonu ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk dégg nañ saw tur buñ la gisul it dégg nañ la dëgg yàlla ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw teew fi sunu jigéen ñaa ngi nii ñun nag amuñu lu dul sunu xale yi ak sunu jigéen ñi lu ñuy dugg bëgg quartier bi ñun ay mag lan sunu jamono wéy na ba noppi waaye ku nu jàppaleel sunu jigéen ñii ak suñu xale yii wax dëgg yàlla defal nga nu lépp loo xam ne nun moom lañ doon mébét moom lañ doon sàkk ndax nun ñoom rek lan am quartier bi gis nga ko nii kenn mënu laa mën a limal li nga xam ne moo fi manqué kenn mënu la koo limal kenn mënu laa waxee leneen yeneen yi nga xam ne moo nekk ci biir waaye ku dégg te waa pël am fa loo fay dégg jigéen ñaa ngi nii bu ñu xëyee duñu toog ñu ngi ci marché bi di dangi guddeeg bëccëg ngir jàppale ci seen njaboot yi ñun ku ñu jàppale ci suñu jigéen ñi ak suñu xale yi rek defal nga nu lépp loo xam ne bëggoon nañ ko boo nuy taxaw rek ñu lay taxawal ñu dañ lay samp sax ndax fii ay mu kàllaf ñu ngi fi ñoo xam ni man am na lu ma ci xam ñoo xam ni bu ñu ñaanee yàlla nangu kon nag war ngaa rafetal sa njort ba nga xamee ni fii teg nga fi sa tànk nga rafet njort ci ni yàlla mën na laa dimbali wa rafanaaw makaanan aliyan wa rafanaa laka sikrak yàlla mën na ko yàlla def bi jaay rasulullah mais mu xar tànk tubéyam rek fexe ba yegsi fi bi mu yegsi nee nañ ko conférence bi jeex na waaye moom moo jombale boppam ñu invité ko te du fi ñëw keroog jeexal nañu conférence bi
30 minutes après mu doo ko yegg si bi mu ñëwee macha allah imam Camara ak notable yi ak le comité de gestion de la mosquée là le comité de quartier ñu dalal ko toog waxtaan ak moom dañu découvrir aussi benn facette nit ku baax mooy nit ku modeste bañ ko njëkk a gisoon bañ koy doog a gis da nga ko naan jàkk mu wax jóg taxaw dem rek nga xam ni kii nit ku modeste la doomu aadama yi seen volonté de puissance toll na foo xam ni fu ñu dem dañuy wan ne ñoom la moom mi de bokku ci duñ ay dof nag fii ay dof newuñu fi penc mii 5 quartiers yii dajaloo toog fii seen représentants yi ñëw fi 90% bi xam nañ lan mooy nit monsieur Ibrahima Cissokho est très modeste te loolu nekk na qualité boo xam ne mooy tax nga mën a dund ak ñun baadoola yi da ngay wàcce sa bopp da ngay wàcce sa bopp ndax man ma ñeme la imam Fall mii ñeme la parce que kilifa la da ngay wàcce sa bopp ndax Marème Laye mii ñeme la boo ko deful dañuy am ay problème pour approcher la li mu waxoon nag ci la nekk ba léegi bañ ko fi njëkkee recevoir ñëw na keroog njër na fi ay taranga mënuñu man ci social lay dox waxul ne politicien laal de waxul ne nguur laay wër dane man ci social lay dox lu ma la wax dinaa ko def parce que ci social lay dox mënuñu am na loo xam ne moo gën a urgent muy seen problème mu ndoxu jumaa ji bu soobee yàlla fan yi naa fi envoyé équipe loolu dinañ ko lijjanti imam ñun duñu ay dof ñun dañu bëgg ko ñu respecté gis nga penc mii quartier yi dajaloo fii ñu ànd ci ak sunu doom yi ñoom Moustapha El Hadj Sané ak yooyu xam nañ ne fii dof bariwu fi fi amee itam bariwu fi lam ñu waxoon dafa envoyé équipe ñu réaliser ko moom la ñuy liggéey ci jumaa ji sunu morgue bi ndox moom lañ ciy utiliser yàlla na yàlla sunu borom fayal loolu waxoon nga ko def nga ko waxoon nga ko def nga ko te loolu war na mën tax nag ñu gëm ne yow mii loo wax di nga ko def fiñ la teeru fii mooy toolu tubaab mooy darul xeer yi waaye ñun dañoo joxante ay loxo juróomi quartier yi nekk fi Jaxate Daaru Salaam ñun ñëpp dañu joxante ay loxo parce que dañu am jumaa ju mag ju nekk fii te aussi yàlla dogal entente ci sunu xale yi ci sunu doom yi ci sunu rakk yi mu ñoom ñu nekk ay nit ñu respectable ay nit ñoo xam ne ñun mën nañu am ci ñoom yaakaar moo tax biñ ñee dañu lay taxawal pour jàppale la ñun xam nañu ñoom duñ dugg ci koo xam ne ñun duñu doy xale yi ku ñu yow la rek ñun dañuy am yaakaar pour ànd ak yow wax dëgg yàlla quartier bi imam Fall wax na ko gox bi imam Fall wax na ko sunu jigéen ñi toog ay bàjjenu ko fi nekk ay relais communautaire liggéey bi sunu gouvernant yi wa def yëpp ñun ñoo koy def chef de quartier yi fi nekk luñ dul daj fii amul mais ils sont laissés en rade bàjjenu gox yi relais communautaire yi bu leen valoriser woon am koo xam ne mën na leen jàppale di leen dimbale ne serait-ce que mu leen dimbale rek ak groupement yi ne fii dafa bari ay groupement féminin yu fi nekk dañu bari ay groupement yu nekk fii dañu bari ay groupement yoo xam ne ñu ngi fi toog am na ñoo xam ne certes du ñu am occasion pour wax ak yow mais dañu soxla pour jege la dañu soxla seen dimbal sunu jumaa ji tey mooy presque avant dernier journée liggéey ci benn projet bu ñu amoon mooy projet mur bi je vous rappelle simplement que li ñu dimbale woon ci ñu defar morgue bi nit ñi sant Sakho dañoo ragal dee waaye morgue bu rafet lañ defar fii morgue bu opérationnel lañ defar fii ci kantunu sunu borom am nañ fi benn manager ku ñuy wax Lukuman Top il a bien managé le projet yàlla loolu la yàlla dogal bi ñu paree ci morgue bi dañu entamé mur bi presque
buntu ak ay gëri moo ci des kuy dox ci social mais jàppale sa bopp parce que yàlla suñu borom nga koy defal jàppale sa bopp c'est vrai jàkka dañ ko war a murer te am na yeneen jàkka yoo xam ne ñu ngi fi yoo xam ne dañuy soxla ndimbal yu mel noonu tey buñ ko seqoon lool Ibrahim dama lay wax ne la dimbalil jàkka yi dimbalil imaam yi dimbalil sunu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñëpp fii jigéen ñëpp ay reyantekat lañu comme ni xale yi wax fajar 5 heures du matin boo génnee 4h30 boo yeew boo taxawee ci bopp koñ bi di gis jigéen ñi rocceeku nang ci koñ yi dem di liggéey 4h30 5 heures man damay tiis sax man parce que sécurité amagul ci koñ bi c'est de braves dames dama laa bëgg a xamal ne la mën nga compter ci gox bi ñu dëkkee nii mën nga compter ci gox bii parce que ay nit a fi nekk ay nit a fi nekk te wor du suñu problème wor bokkul ci suñuy mbir